yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti mbokki Sénégal mbokki Europe ana ñi ko doon laaj agsi na kookoy mooy Sëriñ Jaxate ci dal gi ci modeste gi bari xam-xam lool car macha allah ma ne ko Sëriñ Jaxate lu waral ñaari at askan wi la wër fu ne mu ne loolee dama fatu woon ngir soxlay askan wi rek yow mi amee néew kàttan traitement bu gaaw a gaaw waaye seet ak listixaar loolu dama cee teg tànk kay Sëriñ Jaxate Sëriñ Jaxate nee na yow ma foofu de képp koo xamante ni liggéey dafa nekk ci yow wala ñu yàq la complètement nee na yow de laa gën a soxla ci kàttanu sunu borom dama koy dindi ba mu set wecc mu ne ginnaaw loolee nag dama lay blende ma ne ko luy blende mu ne loolee nag mooy kaaraange total képp kuy dox ci wàllum xëccoo wala nga bëgg bayra bu sap-sap nee na ñëwal seet si ma man Sëriñ Jaxate yow mi rab sonal moo xam faru rab wala coro rab Sëriñ Jaxate neen dama koy faj ci wàllum samp nag nee na loolu itam dafa nekk loo xam ne wàllum cosaan la jigéen bu ci bëgg borom kër wala góor bi ci bëgg soxna Sëriñ Jaxate nee na am nañ ci ñaan yu gaaw a gaaw waaye yow mi bëgg tukki itam loolu itam dañ ciy ñaan dama ni gaaw leen a gaaw jokkoo ak Sëriñ Jaxate ci numéro téléphone yi 33 827 05 29 ou le 70 669 51 65 ak Sëriñ Jaxate seen jaaxle jeex na. yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti